الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي يالنا يالا مسل ñun ñepp ci ayu njabar kat yek gisane kat yek ñun ñepp yalna leen yalla jëlé ci suñu société bi yalna yalla baaxi képp koo xam ne yooyu la doon def yàlla baaxe ko ak tuub ak dellu ci lislaam balaa mu ciy faatu kon ci bindub ñaar fukkeel bi ak juróom ñeent bi paase ñi ngi woon ci njabar ak di leeral ne dañuy am na ay gaa yoo xam ne njabar la ñuy def waaye nag di mbubbum diine bindu tey bii mooy bindu fanweer bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom it ay njabarkat lañ atte boobu lañ yor ci ay façon la rek moo ñi ñuy tudd ay gisaanekat wala ay buxaabakat wala ñu di leen tudde ay saltige wala xeet yooyu nga xam ne daal dañuy jéem a xam li ñëwagul wala boog ñuy jéem a xam yi réer ak yi fàddu ñaar ñooñu jéem a xam yooyu yépp ñooñu ñépp xeet lañ ci xeeti njabarkat yi ay atte njabarkat la ñuy yor kon foo fekk koo xam ne day jéem a xam li ñëwagul moo xam ay jinne lay utiliser wala boog ay perak ay pettaaw ak yooyu la yor di ko tëni wala nu mu ko mën a jéem a xamee daal kooku am njabarkat la dikk ne yoonu koo xam ne boo réerlee da ngay ñëw muy naan day def ay génnal nit ñi di ci dugal seeni loxo ñu ne comme jàpp kookaay sàcc bi wala boog muy def ay affaires yoo xam ne da koy defar bu ko defee ba pare naan la sàcc bi day dëkk sàngam la nekk wala li nga réerle place sàngam la nekk yooyu muy defar yooyu noonu yooyu yëpp mbiri jabar la moo xam ay bant lay utiliser wala ay moom daal seen jumtukaay yooyu ñuy def jumtukaay njabar kese la ay xaatim lay bind ay ndomba lay joxe ay lekk yooyu yépp ci njabar gi rek la kon njabar ay façon yu bari la ñooñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoom moytandiku loo di dem ci ñoom wax ci ñoom wax ju tàng nee na day moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci ñun koo xam ne dafay gaafal wala koo xam ne buñ ko waxee ne ko lii daa gaaf mu nangu loola laysa minna man tatayyar aw tutuyira lahu aw takahhan aw tukuhina lahu nee na bokkul ci ñun it koo xam ne dafay jéem a xam yooyu ñëwagul ak yooyu mooy di jéem a gisaaneeg di jéem a wax naa nangam dana am ci lii ñëw ak yooyu nawet bi dana baax ndax yi jinne yeeg yooyu wala mu koy jéem a xamee ci biddiw yi mooy daal ñi jéem a gisaaneeg yu mel noonu xeetu njabar yooyu yëpp nee na koo xam ne def na ko bokkul ci ñun koo xam ne defal nañ ko it mooy nga ñëw ci ñoom ñun di la defal yooyu ñu di la gisaandeel ak di la defal yooyu nee na bokkoo ci ñun daal di ne ci même xadis bi képp koo xam ne dikkal na ñooñu di gisaandee ka def yu mel noonu day dugal na xeeti njabar yooyu yépp nee na mu wax ko mu dëggal nee na weddi na li ñu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loolu kat lu diis la neen wa man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad ku dikkal gisaanekat yooyu bu xaaba yooyu ñoo ñuy tuddee ay seetkat ñun ci suñu ci wolof ay seetkat defe naa lañ leen di tudde nee na nga dëggal leen ca la ñuy wax nee na weddi nga li ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu boroom xam-xam yi wóote ci ñenn ñi ne dem ci ñoom ak kéefër la boo xam ne da lay génnee ci lislaam ñenn ñi ne du àgg ci kéefër googu waaye kéefër gu ndaw la kéefër gu ndaw buñ ko waxee mooy yi nga xam ne yonent bi daf koo tuddee ak kéefër te àggul ci génnee nit ki ci lislaam comme lu mel ne ray nit ak yu mel noonu am na yu mbir yoo xam ne yonent bi ak kéefër la ko tuddee te àggul ci génne nit ki ci lislaam ñoom yooyu la ñuy tuddi kéefër gu ndaw waaye mbir mu rëy la moo xam ne ci bàkkaar yu mag yee mag a mag lay bokk yonent bi dellu waxaat ni képp koo xam ne ñëwal nga ñooñu di seetkat yi ñëw gi nga leen ñëwal rek nga laaj leen dara nee na dana duñ la nangul sa jullig ñeent fukki fan kon dem ci ñoom rek nee na duñ la nangul sa jullig ñeent fukki fan bu fekkee ne nag dañ laa wax nga dëggal nag boobaa moom nee na weddi nga man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman nee na ku ñëwal gisaanekat yeeg seetkat yeeg ñoom seen yii nga laaj leen dara duñ la nangul ñeent fukki fan sa julli kon nga xam ne kon suñ société bi ñi ngi ci danger ndax ñii nga xam ne tey ñooy def yooyu waxuma la nit ka dem seeti leen rek waaye rajo boo taal sax ñoom nga fay fekk ñuy wax nga gis nit ñi di woote télé yi noonu seen kër ya moom koo ca dem këram da ngay fekk ak rangoo xam ne daa fay gudd ba nit mën na faa ñëw suba nekk fa ba guddi te du àgg ndax ñi leen di rang ni ñuy bare ñuy seetal nit ñi ak di leen gisaandeel ak di leen defal affaire yu njabar te lii la yonent bi wax ci ñoom waaw bu dee ne ka fay dem rek duñ ko nangul ñeent fukki fan la muy julli askuma moom jabarkat bi nag moom mi nga xam ne moo koy def bu fekkee ne ki nga xam ne moom bu waxee nga dégg ko dëggal li mu wax yonent bi ne weddi nga moom ci boppam nag kon waxi nopp kon mbokk yi nañ xam ne société bi danger bu rëy gi ci ndax kat ñii dañ fee bari lool te nag rajo yeeg télé yii ñoom bokk nañ ci ñiy gën a publicité ñooñu parce que ñoom xam nañ ne ñooñu liñ nangoo fay ci wàllu publicité dafa bari moo tax fooy dégloo rajo yi ak télé yi bu ñu publicité ñooñu ngay dégg ñuy publicité rek di wax rek ñaareel ba bu taw bi bëgg a ñëw ak yu mel noonu bu nawet bi bëgg a ñëw ñuy demal naan dañuy dem ci saltige yi seen bis yooyu ñuy def nga xam ne dañ koy def di ci reyal xamb yi di ci reyal rab yi mooy di ci jaamu rab yi ci rendil leen ay nag ak yi kenn xamul ñu dem di ko def direct nga dégg rajo boo xam ne dafay yónni ab journaliste boo xam ne danaan waaw ñoo ngi fii tey ci saltige yi nee nañ nangam dana am nee nañ nawet bi dana baax nee nañ nangam nee nañ def nangam kilifa bu mag dana faatu ren nangam ñu koy teg direct buñ paree ñu ne waaw ñu jox diw mu wax bu ko defee mu kooka wax naan nawetu ren bi nangam lay mel subhanallah ak bokkaale la ñuy publicité directement ci rajo yeeg télé yi léegi nit ñi koy déglu dañuy dem ba jàpp ne lii moom ci culture réew mi la bokk te fekk loolu mbirum bokkaale la de mbirum jaamu xërëm la yàlla ñu yàlla musal ci ak réer kon danger bu mel nii mi ngi ci suñu société
kër goo dugg tey néew na nga dugg kër lu dul ne da nga gis ku bokk ci kër gi koo xam ne mi ngi yolleeku di dem ci ñii ñu di ko defaral affaire lu réer au lieu que ñu jéem a dem police wala seet ko li ñu njëkk a xalaat mooy nañ dem ci ñii seetkat yeeg yooyu te li ci gën a doy waar mooy sàcc bi wala moo sàcc ci ñoom lay dem ñu defaral ko affaire bu demee sàcc ñiñ sàcc yi daal di ñëwaat ci ñoom pour bëgg mbir ma feeñ bu ko defee moom ñaari client lay am sàcc bi ak ki ñu sàcc ñoom ñaar ñëpp ci moom la ñuy ñëw ba ci wàllu àtte sax bu nit defee dara nga gis mbokkee daw di dem ci njabarkat yi pour njabar affaire bi ba nga xam ne duñ ko mën a àtt wala buñ koy àtt duñ ko teg lañ ko war a teg ba ci wàllu poste yi da ngay gis léegi nit ñi luñ soxla rek poste buñ soxla dama bëgg a doon directeur dama bëgg a doon nangam dama bëgg a doon nangam fu mu jaar dem ci njabarkat yi dem ci njabarkat yi dem ci gisaanekat yi dem ci seetkat yi ba ci wàllu sëy yi da ngay gis léegi bala ñoo takkub sëy sax fu ñu jaar dem ci seetkat yi ñu naan la danga may jox ab xaalis ma fanaanoo ko danga may jox lu bokk ci moom ma fanaanoo ko yu mel noonu léegi daal nga xam ne wàllu wi muy bokkaale yii nii ak njabarkat yi nii dafa dem ba nga xam ne dañ koo boole ci dundiin gi ñenn ñi sax boo taxawee naan leen lii bokkaale la wala lii lu bon la ñoom duñ la mën a déglu sax dañ naan lii moom mënta ñàkk kuy bëgg a tukki sax fu mu jaar ñëw ci ñoom ñu defal ko affaire boo amee doom sax dem ci ñoom ñu defal la affaire nga gis koo xam ne bu tabaxi këram sax fu mu jaar ñoom ñu dem ci ñoom ñu jox koy béjjën yu kenn xamul mu takk nga gis kër gi fu ne ñu takk fa béjjën fu ne nga gis ñu suul fa ab biteel boo xam ne ñoom ñii ñoo koy joxe affaire bi àgg ba nga xam ne sax nit ñi buñ bayee dañ naan mbool mi bala nga cee lekk bala ñoo mboolu du ma baykat xaw ma ba xam noonu lañ koy waxe wala mboolaan xaw ma mboolu defe naa mooy fob gubu dugub bi di ko lakk di ko lekk ñu ne bala ñu koo def fu njaar dem ci ñoom ñii bu ko defee bañ def ci siin yooyu ñu ciy def ba pare ñu door a mën a lekk ci dugub ji ñu jàpp ne buñ ko deful loolu day tax kon rab yi mer daal di yàq mbay mi dund gi lépp oto boo dugg tey xoolal rek ca ron baar ba yaa nga gis sëfoor ya takk foofu ay téereeg ay mbir yu kenn xamul yoo xam ne ñii ñoo leen koy jox ndax jàpp ne loolooy tax oto bi du accident yoon woo xam ne ay accident dafa am sax au lieu que ñu xool lan moo waral yoon wi ay accident am ci ndax daa ami pax ndax niñ ko defaree daa baaxul virage yi dafa gàtt ndax oto yi dañ fay daw lu bari ñu dañ naan aw raba fa nekk kon nañ ko tuurul subhanallah léegi daal nit ñi dañoo fopp seenu dund daal di koy daal di ciy boole dem ci njabarkat yeeg seetkat yeeg ñoom seen yooyu ba nga xam ne lépp lu waaye di def foo jaar da nga leen ci boole ba pare nag ñu ragal leen xeetu ragal goo xam ne fi mu ne nii kay dund loola bu déggee sama waxtaan wi sax day tiit bay loox jàpp ne moom man mii koy wax man dañ may alak ci saasi askoma moom ma koy déglu maanaam ñoom dañuy ragal ñiy njabar xeetu ragalin woo xam ne jàpp nañ ne mën nañoo alak nit ñi léegi ñoom ñoo ñuy njabar ak di seetaan ak di seet ak di def yooyu ñoom it yooyu la ñuy def di xupp nit ñi di jéem a fexe ba kenn du wax kenn du leen ñeme di tëkkuwaate te loolu lépp du dara du dul jéem a dugal nit ñi ci ay bokkaale kon danger bu mel nii bu nekkee ci société dara mënu ko faa jële lu dul nit ñi jàngaat seen diine ba xam ko xam ne lii lu sharia bañ la
xam ne ñii seen atte mooy rey leen jële leen fi ñoom mënuñu loolu ndax loolu gouvernement ko mën a def waaye ñoom ñu xam ne ñii nit ñu bon lañ ñoo xam ne dañ leen a war a xeex dañ leen a war a bandone ñu jéem a jóg nag wax ak nit ñi bañ xam ñii ñooy ñan xam ne ay bandi la ñu nekk ci société bi yoo xam ne yàq rek mooy doon seen métier nit ñëpp ànd sori leen bañ leen jéem a nag tëkkuwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi nit nag dana laaj ne waaw société boo xam ne ñii nii lañ fi baree nga xam ne koñ boo dem léeg-léeg dañuy dem ci as dëkk su àll su ndaw soo xam ne matul ñaar fukki kër boo wàññi woon kër yi ña fay def yii ña fay njabaraka def yu mel ni dana mat juróom benn kër jëm juróom ñaar ci as dëkkus àll askumaana nga ñëw ci dëkk yu mag ya nit dana laaj kuy dund ci société yu mel nii ndaka lay mucce ci ñii ndaka lay mucce ci seen njabar ji ndaka lay fexe ba mën faa dund aaru te du dellu ci ñoom ci dara te duñ ko mënal dara loolu lu jara laaj la tont bi mooy ba ca jëkk wéetalal borom bi tabaraka wa taala te bul ko bokkaale fobal sa xol bi aj ci yàlla gëm yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla wakiirlu ci yàlla gëm ne yàlla donga la mën a jariñ yàlla donga la mën a lor ñoom ñii nag ñoom ñii nga gëm ci ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci ñoom ne innahum laysu bi shay ñoom duñu dara ñoom jabarkat yi kon jëruñoo ragal bul am ci ñoom soxla ba ca des mooy del taqoog ñaan yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan bu subaa ak bu ngoonee moom la ñuy tudde askaaru sabaax wal masaa ñaani suba yi ak ngoon yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay ñaan yu ñu jàngal yoo xam ne boo jullee fajar ba pare nga koy def ak boo jullee takkusaan ba pare wala boo jullee timis ñaan yooyu dafa jar mokkal di ko jàng yi ci ëpp solo yii may bëgg a wax la ba ca njëkk mooy ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ba aaya boobu jeex aaya boobu boo ko defee boo ko jàngee suba musal nañ la ci bépp jinne ba keroog ngoon di jot boo ko jàngee ci ngoon gi musal nañ la ci bépp jinne ba keroog suba di jot niki noonu booy bëgg a tëdd nga jàng boo ko jàngee du yàlla day yabal ci yow lu lay sàmm maanaam yàlla da lay sàmm ba keroog nga yeew bokk na ci ñaan yooyu ba ci ëpp solo yi ci ëpp solo mooy nga jàng boo xëyee qul huwa allahu ahad saar woowu ba muy ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ba muy ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ba muy ñetti yoon saar yooyu ñetti saar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daf lay fegal lépp kon yow mi koy jàng yaa ngi ci sécurité boo xam ne ñoom njabarkat yéeg ñoom gis yaa ne ñoom ñi moom ñëpp mën a luñ la dara bokk na ci ñaan yooya mooy ngay jàng a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq loolu boo ko dee def foo wàcc boo ko fa jàngee dara du la fa mën a lor ba keroog nga fay jóge ndiki noonu ngay wax bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim loolu boo xëyee nga wax ko ñetti yoon ci suba gi dara du la lor ba ngoon jot ak yeneen ñaan yi nga xam ne moo wàcc ci moo bokk ci askaaru sabaax wal masaa yi am na téere bu tudd xisnul muslim téere boobu tas na lool def nañ ko ci làkku français def ko ci làkku anglais def ko ci làkk yu bari ak làkku arab da nga koy wut boo xëyee di ko jàng bu ko defee insha allah yii yépp yàlla dana la ci musal te nga gëm ne nag dara mu dul la cee dab lu dul lu yàlla dogal bul nangoo takki téere ndax boo xasee takk téere yow aarootoo yàlla da lay bàyyeeg yooyu ngay takk kon tekkil téere yépp sànni bul nangoo dem ci ñoom jabarkat yi ndax boo xasee dem ci ñoom yow xalaas dañuy mën a am fu ñuy jaar ci yow waaye bul ca dem mukk boo gisee ko cay demit bu mu tax nga tiit dellool sa bopp yàlla te taxoog ñaani suba yéeg ngoon yii te xam ne du la mënal dara bu soobee borom bi tabaraka wa taala
barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh